muy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne lu ama am solo la ndax cofeel boo demee ci ñi nga xam ne bind nañ ci rawatina ku mel ni Ibnul Qayyim al Jawziya nga xam ne ab sufiyanke la woon bu bind lu bari mu ngay wax ne cofeel ci la suñu borom amalee asamaan ak suuf donc cofeel lu ama am solo la doo demee ci madaariju saalikiin bi mu bind tamit bind ko ci tasawuf muy ñetti xaaj téere bu rëy rëy bi muy wax manazil yi nga xam ne moom la fatiha am wala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi mu yegg seeti tolluwaayu cofeel dane tolluwaay bi nag moo gën a am solo mboolem tolluwaay yi ndax ci la ñuy rawantee ndax mbir bala nga caa jëriñu da nga koo bëgg cofeel mooy buntub lépp kon bu ko defee ki nga xam ne nag ginnaaw yàlla mooy ki gën a jaara sopp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ak cofeelam moom la ñuy waxtaane muy loo xam ne lu bari njëriñ la bokk na ci rek mooy li nga xam ne ki ñu yaakaar tey ak ëllëg ci la sëgoon rek bañ a sikki muy cofeel kon loolu war nañoo xam lu mu doon cofeel nag dafa mel ni niñ ko firee bari na lool waaye ci tënk rek ndax lu toll ci fanweeri mbiri am na ko wala lu ko ëpp kon loolu lépp di wane ne li mu am solo tax am na tamit lu toll ci juróom-benn fukki tur wala lu ko ëpp kon loolu lépp day wone ak màggam ak rëyam nga xam ne bokk na ci ñi ci gën a dajale ay xamle Ibnul Qayyim mi ñu tudd léegi bi mu waxee wax gis li ci nit ñi wax mu bari lool dane cofeel daal dara du ko firi lu dul moom al mahabbatu laa yufassaru illa bil mahabba waaw yeneen wax yi yëpp neen day bari ay kii waaye mbëggeel moom mbëggeel la rek waaw dara gënu koo firi boppam waaye ci tënk am na ñu wax ne mooy yow mi bëgg dangay dëppoog ki nga sopp ci ak fekkeem ak ak wuuteem am ñu ne mooy nga gënale bëgg-bëggam ci sa bëgg-bëgg am ñu ne mooy nga di ko liggéeyal waaye ànd ak nga wormaal waaw am ñu ne cofeel mooy sa xol saa su ne rek ne dem ci ki nga sopp waaye sa làmmeñ du dañ di ko tudd am ñu ne cofeel mooy bëgg boo xam ne day taqaloo ak topp waaye nag moytu la nga xam ne moom la lay tere moom ki nga sopp am koo xam ne dafa wax ne cofeel daal mooy mandite goo xam ne du dañ ci boroom lu dul mu jàkkaarloo ka nga xam ne moom la sopp kon yooyu yëpp nag buñ ñëwee ci fi ñu daanele mooy sëriñ bi ni mu soppe woon yonent bi day mel ni yëpp rek di nga gis ne sëriñ bi da koy tudd ci aw bayit mboolem lu ñu xam ne cofeel rek nee na soppe naa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne doo am fenn foo ko jaar mais ba ne ko soppoo bu ko defee buñ nee sopp yonent bi nag buñ sukkandikoo ci alquran ak am njàngaleem mooy rek topp ko ginnaaw ba nga ko gëmee mu gënal la nag lépp lu dul moom gëm ko mu gënal la lépp lu dul moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nga topp ko mu ngi mel ni gëm yàlla rek pas-pas la ci xol ñu di ko wax ci làmmiñ waaye du doy faaw nga jëfe ko ñu doog a nangu ne gëm nga sopp yonent bi tamit noonu la mel loolu xamle googu ñu ngi koy sukkandikoo ci yii di ñëw bokk na ca li suñu borom di wax ne bu ngeen ma soppee topp leen yonent bi ma fay leen waaw loolu la waxoon yonent bi gaa yi naan ko dañ laa bëgg mu ne leen nee leen bu ngeen soppee yàlla sopp ma rek topp leen ma kon yàlla dina leen fay dina gëm ne sopp ngeen ma jéggal leen seeni bàkkaar te yàlla moom aji jéggalaa kon la di aji yërëmaa kon waxaat feneen ne ku topp yonent bi topp nga yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko gisoon ci gént
muy ku ñuy wax abi Saïd al-Kharraz bokk ci sufyaanke yi ci sëriñ si bi mu ko gisee ne ko man de rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni yàlla daa tax manuma la awma sama xol bi fu ma la ci xajale ngir yàlla déglu li ko yonent bi wax ne ko boo soppee yàlla rek sopp nga ma sëñ Basiiru mu ngi koy leeral ci minanul baaxil xadim nee na bul yaakaar ne nag daa bëggut yonent bi ndax yàlla kenn mënu cee yegg te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntam kon loolu am jàngale la rek mu ne ko kon yaa mubaarak man ahabba allah taala faqad ahabbani bokk na ci yi gën a am solo yi nga xam ne dina firi loolu tamit loo xam ne sëriñ bi indi na ko ci Majmahun Nurayni mooy fi muy waxe ne boo soppee yàlla da nga ko war a topp indi ñaari bayit yu am solo yooyu ne yow jaam bi daa mel ne yaa ngi mooy yàlla ba noppi di wane ne da nga koo sopp mu ne loolu de buñ ko doon nat di ko mandaxe day mel ni dina yéeme loolu law kaana hubbuka sadiqan la ata'tahu bu fekkoon ne sopp nga ko dëgg-dëgg sopp di nga ko topp ndax lan innal muhibba liman yuhibbu muti'u ki sopp daal day topp kam sopp kon sopp yonent bi dinañ ko mën a dégg ci yooyu yépp ne mooy daal nga gënale ko ci lu dul moom waaye tamit nga topp ko am na ci foo xam ne yonent bi da doon jàngale ku bëgg a am neexitu gëm yàlla ana foo koy jaar mu ne ñetta ngi nii ku mu daje ci yow rek am nga bànneexut gëm yàlla mooy la sëriñ bi doon ñaan naan habli tilaawa ma alxalaawa may jàng alquran waaye di yëg neexit bi habli diraaya la del adaa yonent bi na nag ku bëgg neexit woowu am na ci ñett yoo ko mën a jaar lam te njëkk a tudd mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal la ku dul moom waaw yàlla ak yonent bi gënal la pour ñoom ñaar kon mel na ni kon sopp yonent bi ab xaaj la ci sopp yàlla ndax wax na ko léegi nee na ku sopp yàlla sopp nga waaye ku sopp yonent bi tamit mënoo fexe ba doo sopp yàlla ana lan mooy atteeb sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atteeb sopp yonent bi ndax loo gis rek xam ab atteeb dafa baax xam ndax dafa dagan wala dañ koo tere wala dañ koo sib wala daa war wala dañ koo sopp waaye sopp yonent bi dafa mel ni dafa war kon ci bépp jullit ndax waxoon na ne amut kenn koo xam ne ngëmam dina mat lu dul ne maa ko gënal boppam ak wayjuram ak doomam ak mboolem nit ñi kon képp koo xam ne yonent bi gënalu la sa bopp sa ngëm des na képp koo xam ne yonent bi gënalu la sa ñaari wayjur ak sa doom ak nit ñi ñëpp sa ngëm des na ndax yonent bee wax loolu am na ci koo xam ne daa wax ne kenn du gëm lu dul ne maa la gënal sa bopp Omar ne ko xam nga Omar moom nitu dëgg la woon lool nga xam ne li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax naan du ma mënuma def lu ma xamut Omar noonu la meloon daawut nangoo def lu mu xamut waaye nag taxut mu raw Abu Bakr mi nga xam ne lu yonent bi wax mu ne dëgg la kooku mooy siddiq ay manazil la ay tolluwaay bul xeeb topp gumba gi Abu Bakr topp yonent bi waaye bul xeeb itam Omar ni muy doxee nga xam ne du def lu mu xamut waaw loolu lépp ay tolluwaay la moo tax moom Omar bi yonent bi ne maa lay gënal sa bopp ngir nga man maa gëm mën a gëm yàlla dane ko man de yaa ma gënal ñëpp waaye gënaloo ma sama bopp mu ne ko Omar mënoo gëm te gënaluma la sa bopp Omar xoolaat bu baax a baax ne ko yaa ma gënal sama bopp de yonent bi ne ko al aan yaa Omar al aan waaw loolu mën nañ cee dégg ne sa ngëm gaa ngi doog a mat nag yaa ngi doog a mat sëkk ay njëriñ yi nga loolu sëriñ bi am na lu mu ci bind lu am solo nga xam ne lu yonent bi jàngale wala alxuraan jàngale ne ko rek nose na ko ci barab benn nga gis ko wala nga ñàkk koo gis muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne di wax suñ borom ne ko wasalli daban ala man hubbuhu furida jullil ba faw ci ki nga xam ne cofeelam
bëgg ko dañ koo farataal waaw farataal la ci képp ku man di doon nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal la lépp topp ko njëriñi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca ngëm bu mat ak bànneexu ngëm waxoon nañ ko léegi bokk na ca tamit ànd ak yonent bi ba faaw ci àddina ak ëllëg yawmal qiyaama ndax ku ñuy wax abi Moussa nettali na wax ne am na ku ñëw ci yonent bi ne ko nit de dina bëgg ñu baax ñi waaye ndeysaan du leen dab yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba xamal ne koo sopp yaag moom yéenay ànd ba yawmal qiyaama ba àjjana waxaat na feneen ne man ahabbani kaana ma'i fil janna ku ma sopp rek maak yow ba àjjana duñ tàqale ko ak loo suufee rek maak yow ba àjjana ndax moom moo sut ñëpp bokk na ci sopp ko li muy maye mooy yonent bi di la nam rawatina ci ñi ko mucc ndax toog na bés xolam dal di yëngutu mu ne ay waay kañ laa dajeeg sama soppe ya am koo xam ne nee na li mu wax mooy kañ lay dajeeg sama mbokk ya saxaaba ya ne ko ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa ñun duñ say mbokk mu ne leen déedéet yéen samay saxaaba ngeen samay àndandoo samay mbokk mooy ña nga xam ne dañu maa gëm te gisuñu ma nañu xam ne nam naa leen lool bëgg naa leen a gis loolu nag dina ñëw ay firnde ci kanam ndax am na lu mu ci dolli ci xadis ba wax ne ñooñu nga xam ne dañoo mujj ñëw de gëm ma te gisuñu ma am na ci ñoo xam ne bu ñu leen laajoon seen bopp ñu joxe ko bu ñu leen laajoon seen alal ñu joxe ko bu ñu leen laajoon seeni doom ñu joxe ko ngir gis ma loolu nag dina wér ne bopp ki muy jundi foofu bu dee kenn la sëriñ bi la bu dee mbooloo la tamit sëriñ baa ca jiitu loolu dina gën a feeñ ci ay leeram ñetteelu tomb ba te mooy bu mujj bi mooy ay ñennat ak i misaal ci ñoo xam ne dañoo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaral leen lu ne ka ca jiitu ne ca tête de liste ba mooy yàlla suñ borom moom mooy ka ne ca bopp ñi nga xam ne ñooy ay soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñan ay malaakaam ndax suñu borom de buñ doon lim ni mu soppe yonent bi duñu jeexal bokk na ca rek la nga xam ne moom la Jibril moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril nee na suñu borom bu soppeeb jaam da koy woo moom Jibril ne ko yow Jibril ndax xam nga ne diw dama koo sopp ko waaye mu dal di koy sopp Jibril dal di yuuxu ci malaaka yi ne leen suñu borom sopp na diw sopp leen ko ñëpp daal di koy sopp ñu daal di koy wàcce nag def ko ci xolu nit ñi ñëpp sopp kon loolu nag kenn gënu cee yey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu borom moo ca jiitu malaaka yi topp ca bokk na ca nag yi firndeel ne suñu borom ku bëgg yonent bi la mooy da koo tànn ci mboolem lu mu bind gënale ko ci mboolem doomi aadama yi nga xam ne aadama bi yonent la di maamam waaye moo ko gën Ibrahima gën ñëpp ndax am na fu mu koy waxe sax nee na man maay sangu lu aadama meññ waaye ndamuwuma damay sant yàlla rek wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith bokk na ca suñu borom da koo yëkkatil aw turam ñëpp di ko tudd du fay ba ila yawmi diin booy dugg ci lislaam tudd ko boo ko tuddul dugg boobu booy julleeg farata di nga nodd di nga liqaam boo ko tuddul rek nodd goo liqaama goo naka noonu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu jël aw turam xottee ko ci turu boppam moom suñu borom moom la waykat ba doon wax ne suñu borom de bokk na ci ni mu soppee yonent bi daa jël aw turam laaf ko ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kii nodd bu noddee rek tudd ko wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi iza qaala fil xamsil muazzinu ashhadu naka noonu xottee aw turam ci turu boppam wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha muhammad kon kooku sopp na ko lool bokk na ca moom yonent bi comme niñ ko waxe woon rek def ko sangu doomi aadama yi yëpp def ko leeru lépp luy leer sëñ bi wax na ko ci ay mbindam min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuurun nujumi
wa nuuru shamsi wal qamari lépp luy leer rek xamal ne ci leer bi yonent bi lay leeroo sëriñ bi wax loolu. bokk na ci ñi nga xam ne sopp nañu yonent bi ba ñu mën leen cee joxe misaal saxaaba yi ak ñooñam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laaj nañu Seydina Ali ne ko naka ngeen soppe woon yonent bi Seydina Ali wax ne yonent bi de moo ñu gënaloon suñuy alal suñuy doom suñuy bàyyi ak suñuy waajur yu jigéen gënal ñu ndox mu sedd guy mi ñuy naan bu ñu maree kon ñooñe sopp nañ ku ñu wax Urwatu ibn Mas'ud wax na ne yonent bi daawul tifli lu dul li njëkkante nañu ko du laal suuf nga xam ne dañ koy diwoo seeni kanam ak seeni yaram bu leen digalee dara ñu gaawtul def ko kon mu ngi junj la suñu borom waxoon ne boo ko soppee da nga koy topp buy jàpp ñuy xëccoo jàpp ma ba di ci xeex bu waxee ñu wàcc seeni baat waaye duñu xool sax jëmam ji ngir warmaal ko ak sopp ko ndax Omar ibn al-As neewoon nañ ko nan la yonent bi meloon mu dal di jooy ne man yonent bi mënuma ko woon a xool te jooyu moo tax mënuma wax nan la meloon kon ñooñu seen cofeel rëy na lool. Bilal bi mu demee ba war a faatu soxnaam daa ñëw di jooy naan woy toroxtaange ñeel nañ Bilal ne ko déedéet waa torabaa waa mbégte kay moo ñu ñeel ndax gadan alqal ahibba muhammadan wa hizba suba laay dajeeg sama soppe ya muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi kon ñooñu buñ doon lim ni ñu soppe woon yonent bi am na ci soxna soo xam ne Uhud bañ ca demee dañoo rey baayam rey borom këram rey rakkam nga xam ne daanaka jeexal bi ñu ñëwee da leen a laaj ana yonent bi nan la def ñu ne ko yonent bi de mu nga ca jàmm comme ni nga ko bëggee kama tuhibbiin mu ne kullu musibatin ba'daka jalal yow yonent bi xamal ne musiba moom manti doon sa ginnaaw loolu lu néew la lu suufi la lu ñàkk solo la jarut jooy jarut leen fu ñu ko tuddee woon dañuy jooyoo yu metti bokk na ca Bilaal ñëw na bi mu fi jógee mu ñëw ndax ñoom ñu ci bari ndeysaan bi fi yonent bi bàyyi ko dañoo gàddaay dem bàyyi Madina ndax mënatuñoo xool jumaa ji mënatuñoo xool néeg yi mu doon fanaan ndax ay jooy la ñu nekk Bilaal ñëw ziar si leen ñu ne ko noddal ba mu noddee ñëpp a jooy Aboubacar te jiitu Omar jooy Ousmane jooy Ali jooy Fatima jooy mboolem Xasan ak Huseyn kenn mënta noppi lépp ñëpp mel ni tay la fi jóg ba mu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñooñu kenn mënu leen a dab ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul du suñu borom yéegi ca seen wàccuwaay yooyee waaye nag ki gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci képp ku mu jamonante mooy Seyxul Xadim radiyallahu anhu nga xam ne moom sëriñ bi buñ doon lim lenn ci lim nga xam ne mën naa firndeel ak soppam yonent bi mooy daa bàyyi ñëpp jaayanteeg moom di wax ne ubaayi al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa dinaa jaayanteeg moom te di ko liggéeyal ba faaw nag fas yéene matale kóllëre boobu dara du ci manqué mel ni bi mu demee gànnaar am na ñu doon wax naan taalib yëpp Seex Sidiya la nga xam ne ci naari gànnaar yi ba léegi am nañu ci gëm loolu ndax ni mu taxawoon ak moom waaye tontu na leen ci bayit bi wax leen ne maali siwal muntaqa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaal ku jàpp ne yaay sama sëriñ ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay doglu ngant ne benn sëriñ laa am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca lii firndeel ne ku ko sopp la mooy turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gënale woon ci bépp tur burut moom te loolu sunnaas yonent bi la moo waxoon ne xayrul asmaai maa ubbida aw umbida tur yi li ci gën mooy lu ñu laaf ci tur yàlla wala ñuy xotteeki ci sama tur bi moom sëriñ bi nag daa ñëw rek ginnaaw ba ko yàlla tawfiixalee waaye juróom tudd Muhammad ay maamam ñëpp tudd Muhammad moom mu tudd Muhammad Ahmadul Xadim mu ñëw lépp lu mu am tuddee ko yonent bi bu dee góor la wala doomi yonent bi lu mu am ci jigéen mu tuddee ko waajuru yonent bu jigéen tuddee ko ay doomam tuddee ko ña taxawoon ak yonent bi kon kooku bu dee ci tur desee la tudd yonent bi dara moo tax daana wax ne doon na wax ne li ma gën a neex rek ci
sama bopp mooy li ma tudd Muhammad waaw loolu lay sant yàlla di wax ne maa ngi sant yàlla ci yonent bi te xam ne li gën ci li ñuy wax mooy turu Ahmad bokk na ca li ko doon firndeel tamit ni mu toppe woon sunnaam loolu moom da ko daan ñaan ba noppi dem ba naan ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla al qalbu xaasha nee na ci alquran sunna daal laa jëmale sama lépp bokkoon na ca ni mu bëggee alquran ak hadis muy waxi yonent bi dañuy tënk rek ndax waxtu yi daa mel ni jeex na catte na bokkoon na ca tamit ni mu liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko tagg bay wax naan salaatu sitta bi mata sitta man benn programme laa am mooy juróom-benn weeri tagg juróom-benn weeri julli bokk na ca nam soppe saxaaba yi ak waa kër yonent bi bokk na ca lii di gàmmu ni mu ko màggale woon nga xam ne ni mu ko daan màggale ba tey jii kenn masu koo gis na mu ku koy defe noonu ñetti kuréel yam ko daan def ak barzan ji yëpp di jolli boo ca nekkee sa ruux day dund ba noppi nag takk ndigam di séddale ñam yi ak parfum yi di ko sotti ci kaw ñi nga xam ne ñooy jàmm kon kooku bu ne man dinaa ci sopp yonent bi ñu war koo gëm sakirtu fi min xamri mahabbatir nabi bu waxee ne nuur naa lab naa ci géejug sopp yonent bi ñu war koo gëm xariqtu fi bahri mahabbatir rasul waaw kon bu ne yonent bi moo ma gënal samay doom ak samay kër ak sama lépp ñu war koo gëm xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi lazi anhu lmadiyu qasiru mahat mahabbati al muxtaara sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada kon sëriñ bi bu ne sopp naa yonent bi firnde yi bari na loolu waxtu wee xam ne kon liñ ci mën a lim du jeex